man nag bi ma ci metti mooy Aïssatou Diop Fall xam naa maa ngi koy door a tudd sax mais Hadj Mansour vidéo boobu war nañ ko xool daal. parce que dafa dalal benn député Cheikh Oumar Sy. ne ko régime bu ñëw day am coow bu mu àndal. régime président Macky Sall bi muy door a toog mooy dafa ne woon sëriñ si ay citoyen simple lañu. coow loolu nekk ko mais régime bii ñëw moom muy ñoom Sonko Jomaay bi nu ñëwee ñoom. li ñu indaale mooy toog muy dox daa war a jeex te liñ ci jublu dégg nga de. mu ne liñ ci jublu mooy sunu xalif général yeeg yooyu duñ ko wax waaye loolu lañ ci jublu loolu mooy li kenn waxul. expression bi ñu commencé génnee mu mel ni gouvernement bi président bi doog a ñëw rek dina am benn coow ba la topp président Macky Sall ba mu doog a ñëw li nit ñi njëkk a retenir ci moom avant CREI yeeg yooyu mooy kilifa di kii marabu yi chef religieux yi ay citoyens ordinaires lañ ñii ñëw daal di ne. toog muy dox jeex na bu ñu nee toog muy dox nag ñëpp li ñu waxul ci kaw te ñëpp xam ko mooy xalif généraux yeeg nangam donc concept toog. man problème bi ma am ci wax ji lan moo tax xelam daj xalif généraux yi yow ñu ne toog muy dox sa xel daj xalifa yi yow ñooñ dañoo toog muy dox est-ce que xool nga seen parcours fan la ñu jaar. jàng bay liggéey. yore ay tool ba fii ñu nekk ñi ëpp ci ñoom tool yanu yor mën naa yor sa famille. nga jàpp ne dañuy toog muy dox. waaw yow biñ ne toog muy dox yow xalaatoo sa bopp. sa bopp yow xalaatoo sa pap xalaatoo sa yaay nga ne xalif généraux yi la. parce que dañoo bëgg lu yomb ma ne ñii dañoo yab suñu xalifa yi kon c'est-à-dire yow lu tax sa xel dem ci ñoom nga taxaw di leen tudd yow am nga pap tudd ko am nga sa bopp tuddoo ko nga ne xalifa yi la ñuy waxal. kon yow da nga jàpp ne xalifa yi dañoo toog muy dox kon da nga jàpp ne amuñu ay tool. kon na nga jàpp ne amul dara ci lu ñuy def moo tax ma jàpp ne gis nga ñii di wax ne dañuy défendre sëriñ bi ñii dañoo yàpp ñoom ñooy ñàkke teggin sëriñ si. ok toog muy dox ñëpp xam nañu ko gis nga démb rapport yi commencé di génn am na ci benn agent bu ñuy wax RTS la nekk. 12 ans musul teg tànkam ca télé ba weer wu dee nu fay ko 12 ans musta teg tànkam ca télé ba te embauché nañ ko weer wu dee nu fay ko. te loolu entreprise yu bëri moo fa nekk. société yu bare moo fa nekk administration bi plus de 200 000 personnes yoo xam ne ñi ngi leen fa gis ñu leen di fay te liggéeyuñ dara. xëy si wuñ gontu ci wuñ. waaw sëñ bi loolu du toog muy dox. yow loolu nit ñi wax ko ñu koy kaas au lieu sa xel daj loolu yow sa xel nga ne day daj ay xalif généraux lan moo tax nga yóbbu ko foofu c'est-à-dire am ay tappalekat ay businessman yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi di toog muy dox di dóor nit ñi ak di laaj nit ñi xaalis di chantage nit ñi yooyu yëpp nga jëllu ko sa xel mi daj. les xalif généraux moo tax ma jàpp ne soxna si ko yabaate la am na ñoo xam ne bu ñu xëyee ndakaaru fii génn bureau ña nga fa lijjanti borom alal yi dóor taf génn wàccaale ay centaine de mille te liggéeyuñu dara ñenn ñu dafa leen embauchement fictif yoo xam ne kenn xamuñ sax fi ñuy liggéey fan la. ok sëriñ bi moo tax buñ ne toog muy dox man dama jàpp ne ku toogul muy dox yow loolu lu sa yoon ne ko ci. léegi nag boo ci meree am na lu xew. te encore toog muy dox kenn waru ko favoriser. léegi nag bu ko nit ki waxee laaj ko yow lan nga jublu ci toog muy dox. su ko defee mu ne leen lii laa ci jublu mais yow waroo am yabaate ko dool ni xalaat ne kon xalifa bi lay wax. te yow xalaatoo sa bopp xalaatoo sa papa xalaatoo kenn waaye toog muy dox moom sëriñ daa war a jeex ci miim réew. waaw waaye kuy jàngale alxuraan man jàpp naa ne toogul muy dox. ndax jàngale alxuraan métier la. man moo tax biñ na toog muy dox gisuma ci sama bopp. ndax damaa jàpp ne ku toog di jàngale alxuraan. segam ka ca maître français ba ca classe ba moo taxaw di jàngale te jàppuñ ne day toog muy dox mais sëriñu daara bi di jàngale loolu du toog muy dox de. kooku day liggéey parce que day jàngale alxuraan dañ ko war a fay. moo tax ma jàpp ne ñi ciy xuloo man lu tax ñu ciy xuloo jaaxal na ma. vraiment.